sëriñ daam nuroo gi bind tax ñu koy yab nuroo gi bind. waa sëñ daam kon yow da nga bëgg a wax ne doo nit quoi loolu nga bëgg a wax léegi yow niroogu bind moo tax ñu yab la. sëriñ daam mën naa la xam ne nit la waaye am na lu nekk ci moom loo xam ne nekkul ci nit. waa sëñ daam nga ne yow nit nga mais am na lu nekk si yow tu nekk si nit loolu lan la sëñ daam dañoo bëgg nga leerala ñu. dégg nga wolof wala déggoo wolof am na lu nekk ci sëriñ daam luy nelaw loo xamante ni bis buñ ko yee danañ xam ne lépp dëgg la. waa sëñ daam li nga xam ne mooy nelaw ci yow loolu laa bëgg a yee léegi nag dégg naa décembre da ngaa bëgg a tukkil àdduna bi wala. décembre bi laa ne la bu nu wàññul mooy bi damay tukkil àdduna bi. waa sëñ daam yaa ko wax de nee nga décembre bu gaay yi wàññiwul da ngay tukkil àdduna bi yaa ko wax de maa doo si dellu ginnaaw. loolu kay man maa ko wax buñ bàyyul mooy mi damay tukkil àdduna bi. waa sëñ daam dégg nañ la bu baax a baax ñoo ngi lay xaar nag mais jàppoo date de da ngay jàpp date 24 wala 31. buñ bàyyul caaxaan bi ci 31 décembre damay tukkil àdduna bi. mais gars yi nee nañ yow da ngay teel a tàng quoi da ngay gaaw a tàng nag Oustaz Omar Sall waxoon na lu mel noonu de loo koy wax. dafa koo xamante ni nee na sëriñ daam lan ma war a booy wax di tàng di jóg xaw ma Omar Sall la xaw ma fu mu nekk ci wàllum yoon. waaw sëñ daam kooku Omar Sall la woon kay instant yi mooy prison sax instant bii nii lan nga wax ñi lay attaqué. man li ma yor du yëf yi gone de am na tiktokeur boo xamante ni tamit eggale ko xam nga ko bu wér a wér a wér. waaw sëñ daam kooku mag di la de daa mel ni mag di ngay waxate lu ko dal. saa yu génnee demee attaqué. kilifa da ngay xam ne ngay waxee ak moom man dafa am lu nekk ci man. mais sëñ daam nag kaay ma laaj la benn affaire quoi lu tax booy wax ba mu yàgg nga jóg taxaw waa di aalu lan la. bu ma ganasee rek damay jug taxaw loolu su ñëwee ci man rek damay jug taxaw loolu moo waral ku xamoo rek. sëñ daam nag ñun mënuñoo bañ a wax quoi ndax lii xamuñu ko quoi xamuñu lii mais nuñ war a def léegi. waaw kon nañ am ab yar ak teggin te jàppalante te yërëmante te bëggante te soppante man loolu rek laa bëgg. waaw baax na instant bi moom comprendre nañ la bu baax a baax mais bàyyil gars yi ngay rëkk seen ndigg nag bàyyil loolu. su ma sañoon du ma rëkkati ndiggal kenn mais ku ma attaqué ma rëkk sa ndigg ku ma attaqué ma rëkk sa ndigg. sëñ daam lan moo waral turu borom jinne yi yow gars yi dañoo gis ne da ngaa may jinne wala lan moo waral loolu noonu. borom jinne yi tamit dañoo gis mennum sëriñ daam fi saaga jinne mais dana la génneel vidéo waaw sëñ daam loolu kay jarul vidéo moom loolu ñun ñëpp xam nañ loolu yaa fi ñemee saaga jinne to dara du la ci fekk. mennum sëriñ daam moo fi taxaw gon di saaga jinne ak di yónni jinne ak di yàqay écran na ko keneen def. sëñ daam am na benn sëriñ boo xam ne waxoon na da nga am problème de ndax jinne yi ngay saaga am nga problème ba léegi wala. sëriñ boobee moo am problème man boo ma attaqué yow sa jëm bopp yaa am problème parce que li ma àndal dañoo nekkuti nit. sëñ daam de moom ay jinne la def boo fees moom dégg naa sax ay son jinne lay déglu nii jinne yi dañ koy génneel ay son. gis nga son yi ngay wax nii naan ay jinne lay wayale son man samay jinne ñoo dàq jàng nit xasida. mais sëñ bi yow xool nga li nga wax bu baax est-ce que mos ngaa dégg jinne buy jàng saw est-ce que jinne yi mokkal nañ xasida yi sax. ni ni riime xasida beneen mbir la te dañ may jàngal man samay son yu ci bëri sax may déglu samay jinne koy jàng. waaw sëñ daam nga ne yow son yi ngay déglu jinne yi ñoo koy jàng ndaw son yu naqari. yoo xam ne dañoo man alxuraan miin xasida pour ngeen bàyyi ci xel bu leen defee ne jinne yi ay ñu ci bëri ay kàccoor ñu am na jinne yu set wi ci sell la. kon de jinne yoo moom ay jinne yu baax la quoi jinne yi non sëñ daam jinne yoo nuñ def ba set. sëriñ daam tàggat leen yar leen. dégg nga wax mi ñu koy defal ay mission di jàng xasida yi xam nga man ku ma xam ne man du ma déglu ay musique ak yooyu man xasida rek wala alxuraan. cey sëñ daam mooy borom xam-xam de sëñ daam loolu moom yombul moom ñu bëri mënuñu ko xaw ma nag yow loolu noo ko mënee. waay dégg lu la jafee waay yomb naa waay gis nga lu jafee rek yomb na waay waaye kenn xamul dara loolu mooy lan. mais sëñ daam dégg nañ la jarul ngay aalu nii di jóg di mer non bàyyil noonu sëñ daam xam nañ li nga wax bu baax. émission bi dana yàqu waay loolu mooy lan. waaye sarax ma ñu eggale ko. émission bi dana yàqu loolu mooy lan. sëñ daam dimbali ma ñu. moo waral ñu ne nit ñi xamuñu dara. gars yi moom dañuy soxor rek waruñu wax ne nit ñi xamuñu dara ñenn ñi xamuñ dara lañ waroon a wax quoi la fi sëñ daam def yëpp. te sëriñ daam di fi saaga ay jinne taal otoom di dem yoonam jinne bu ko jegee mu ruyal la nga ruy lan moo waral ñu ne ñëpp a yem. sëñ daam wax nga dëgg gars yi waruñu wax loolu noonu dañuy yàqal suñu émission nii geen nañ bàyyi émission bi egg. loolu nañ ko baax pour émission yi di mooy mën di génn nañu ba loolu sëriñ daam buñ ko tëkkalee benn sëriñ. waaw sëñ daam bi sa yaram bi tàngee ba léegi daal man nekkatuma quoi lan mooy problème bi mbaa fii raxul dara. waaw bu ma tàngee rek en général jinne yi dañuy ñëw. waaw bu ñëwee rek te ñoom bu ñëwee daanaka li ñuy def mooy bu ma leen joxee ndigal rek kamaaj leen def yëf yi émission bi am fi. sëñ daam yow jinne xale yi ñoo ñëw wala jinne mag yi xam naa lii moom xale yi ñoo koy def quoi yëfu réewande yi. waa mag ñi bokkul mag ñi dañoo xam lu bëree bëri xale yi nag ñoom dañoo xaw a sob tuuti. sëñ daam man damaa ragal jinne de lii kay xam naa xale yu réew yi nii ñoo koy def quoi xale jinne yi ñoo koy def quoi. gis nga jinne du dara kim jaaxal mooy ki ko xamul rek mais boo eggee fenn fi ci tur yàlla jinne yi dañ lay feeñu. di jébbalu ci yow. man kay doy na sëkk man kay jinne moom sëñ daam doy na sëkk xalaatuma ko sax jinne. foo na jàkk foo na tëll ñoo xam ne kii borom mi mbir la. loolu rek la rek léegi ki ko munta am moom waa léegi dégg ki nga xam ne munta am ay jinne munta am xam-xam waa léegi bu saboote woon ñi ko am nu mi def.
waaw sëñ daam wax nga dëgg gars yi nag dañoo war a nangu de dañ laa war a nangul yow xam ne yow mi yaay borom jinne yi da ngay dem. man na xoola ku nangoo ak bañ a nangoo ci yam. man damay dem. loolu moom pour mu leer. kon ku baax. sëñ daam ne neen day dem ku nangu ak ku bañ yëpp day dem Médoune jëlal ma tànk sëñ daam bi neen day dem de waaw. Médoune jëlal. nangoo ak bañ a nangoo ci yam. nangu ak bañ a nangoo ci yam. cey sëñ daam kéem daan kese la sëñ daam mais gars yi foofu la ñuy yemale émission bi xam naa ba beneen yoon ak beneen sëriñ jaajëf gars yi abonné leen amee vidéo bi bégg naa leen.